nata mbang tiela ngir so tiela ngana no kuso ngir so mi tie so ja na ko ro no ko ti sa pa ken nen di ku wo ni fan ka ngir so ni ngana jox mun fi nyaani ka na wo an ka ti ka ti nga ko ba tay mo an fuare ni tie ni nka ngalan fuar ni war nga na lu waga ci ko waxe nga na lanen te bay mel ik nga mo war nga na lanen ko te yara ko ci en le bir bi bi ci en be te ko ci ba se kan wa na mu anti la ro ñoo ma mi gal da ne lu yo ho to mo di to mo ma mi war yi ay ko war ko yi ko yara ko ak na ki ya waga ci nga ta ku ci ko na ki ya te to mo di war cher woni mo no gal do ama ba banna mom tena na ba tori mo mo no yi ya mo no ti bulan mi ya bol li ya batu ya ri mo me mo ko ba nga tena ko ne ba se mi sa bon nan na ta nga nyum mo ko yo nyum nga nan ki tongro mo ngara na na ko gwan so nyum nga na tongo mo ndi to ko nyum tom ko kor lo ko ke tien kan wa nga mu ya ke jettel ke jinna day bon to war nga na manje mën ci ñim ñi gam la nañ te jar lo waga ci fagay na la ne ka ci ci ka ci ci passé am na ko ba ñu antu bo wañ ci mbona do o ci mbona do ko to ko bo ci ñi ay ko war bëgg mo no o pala ba mané ka mo pala man bi am al banka lo ko ro mais am kan lo la ya bëgg mo galu mo pala go ba mané bi.